yal na yàlla guddal fan yal na yàlla guddal fan yi yal na yàlla wéral yaram yal na yàlla wéral yaram yi feebar bu bari bi ci réew mi feebar bu bari bi ci réew mi yal na ko yàlla saafara yal na ko yàlla saafara docteur yi faj yal na yàlla def barke yal na yàlla def barke seen loxo ba ku ñu faj nga wér garab yi yàlla def ci barke ñi koy jaay muy pharmacien yi yal na ci yàlla def barke docteur yi faj yal na yàlla dindi wér ci seeni loxo ak jàmm ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ci nguur gi fonctionnaire yi yëpp yal na ci yàlla def barke commerce bi yal na ci yàlla def barke mbay mi yal na ci yàlla def barke ouvrier yi yal na ci yàlla def barke ñëpp métier moo xam ni waayan ko amee di ca terle di ca faj aajoom ak aajoy bokkam yal na ko ci yàlla saxal te defal ko ca barke ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fépp fu ci waay nekk nekk faak say kilifa yal na la yàlla dimbali dëppale la ak say kilifa ba ngeen nekk benn ngeen juboo mu def jàmm ci réew mi def ci juboo boole xol yi ba ni ñu bëgge Sénégal doxe ko mu doxe wërsëg wi yokk naataange gi yokk bekkoor dàqu wére di dàqu tële dàqu yal na ko fi yàlla te wàcce fi wépp yiw ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kilifa yi diine yi fi nekk li ñu bëgg yal na leen ko yàlla defal te teg leen ci siraatal mustaqim ndax ñi leen yaakaar topp ci seen gannaaw ñoom it ñu jub yal na yàlla jubal ñi ñu topp